Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi dal leen ak jàmm ci sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon benn astuce boo xam ne par exemple da nga mën a gérer sa couverture répéteur. Par exemple dañ sa xaw ma xam ngeen ko xamu leen ko répéteur yi en général dafa am rayonnement mooy comme ça nombre de mètre carré boo xam ne moom la mën a diffuser. Léegi nag mètre carré boo mën nga koo diminuer wala mën nga koo bàyyi au max. Dafa am ñett mën nga ko wàññi bu mu ndaw intermédiaire wala nga bàyyi ko couverture bu ngand. Léegi pour nga def ko da ngay connecté déjà ci sa répéteur. Voilà léegi ñu dugal suñ mot de passe pour mën a am accès ci interface configuration yi. Léegi soo ñëwee nii ci réglage nga jëm. Léegi soo ñëwee ci réglage da ngay dem réglage avancé nga def couverture. Voilà soo ñëwee couverture da ngay gis fii par exemple soo defee nii fii nii day wàññeeku gis nga defaat couverture max minimale nga gis ne couverture minimale voilà nga gis mu wàññeeku mais ñun moom la ñuy la dañoo bëgg mu gérer maximum donc maximum bi lañ koy kii mais tey su fekkee yow bii nii doy na la mën nga def nii def enregistrer rek nga xam ne sa kii bi sa couverture bi day wàññeeku sur le champ par exemple su fekkoon ne sur 2 mètres la. Soo defee intermédiaire mën na nekk 1 mètre 1 mètre 50 voilà exemple la rek voilà bu fekkee minimal bi la xam nga 2 mètres la woon mën na nekk ay 50 centimètres kii comment dire mën na nekk ay 1 mètre voilà wala 50 centimètres voilà. Voilà yow daal yéenay xool li nga xam ne moom ngeen bëgg selon vos besoins mën ngeen koo tester pour xool est-ce que wifi bi limite yem na ci kër gi parce que par exemple mën nga koo def mu déborder dugg ba ci këru jaamur. Voilà ñuy utiliser wifi et tout ça mën nga koo def en sorte que mu yem sa biir kër kese voilà avec méthode yi nga xam ne ñoo nekk nii voilà selon vos besoins. Merci sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo bi fekkee vidéo bi neex na la ñaa ngi ñaan ngeen partager ko jaa ngeen jëf.